dañu dóor ko donc kenn waxu la de da ngay jékki-jékki rek ñu dóor kano boo xam ne kenn du ko dóor lu weer fee ay ci ngay sukkandiku waaw te ñun baa bi xara rajo bi wax nga naan rajo bi doy ma te buñ ci tàggee sa mbokk nga dem jaari yéen da nga ci tànn benn nag loo ko dàq saxal ko ci benn ba waaw man anwasa mun men fi makka min waaxidin ajabaani loolu mënul nekk tàgg rajo bi ne baax na ci tàggee waaye baaxul ci weer ko bu fekkee ne gëmuloo rajo bi bul rajo bi rajo bi wér na ba buñ ci tàggee sa mbokk nga taal sa wata dem kon wér na kon buñ ne weer bi feeñ julli dafa rafet njort ci mbokk jullitam ruyatul fadli alal xayri lay firi kat boo jàppee ne yow dong yaay wax dëgg ñi si dañuy fen yaa ci biir seetaane mënuloo jàpp ne yow doo fen ni julli yëpp dañuy fen yow rek mënoo nekk julli teet ni bi loolu ay caaxaan la waaw ak lépp kat ma ne loolu lépp lu am fayda diwlin bi ñu yokk fuñ ko waxee mi ngi ko dégg wéddi nga nee nga du dëgg boo dem ci biti rek xam ne dëgg te ci rajo bi dong ko dégg lépp lu ñor ci rajo li nga koy yéeg mu ne bu fekkee nag xibaar bi dañ ko jëlee ci xaakim gouverneur bi yéen réew mi bu boobaa kenn commande su la jotalee xibaar bi dana doy lu tax sax na boobu du buntu seede buntu xibaar la kenn mën na la ko jot nee na xibaar nag mën na la ñëwee ci wàllu télégramme wala wàllu télégramme te bu boobaa it da nga ko war a topp moo tax moo xam ne Sadio Malick jëm na ci diwaan la xasidul dem nañ di wax ne weeru koor dana saxe ci télégramme wala télégramme waaye ci téléphone kon waaw lu mën a saxe rek waxoon naa dafa kanu sax Maroc xam nga ñoom dañuy am aada pour ngay la di digg rek ñu tiré benn kanu boo xam ne ñëpp xam ne xam ne bii du kanu boobu boo xam ne pour essayer tir la pour yër la weeru koor ñoo ne soo xasee sax nag ci yoonu charia doo ko sañ a tasaare lu ci ndigalu kilifa boo xam na weer ci li muy saxee ba ñu wóor na xam ne weer yi sax na nga soog ko tasaare loolu la English wax wóor bu mag la si la ci feta téere mu ñoo xasee English buñ tuddee sa baat bi mari képp boo xam ne wuute ngaa bi weer saxee ba noppi ñu wax ko na nga bañ tasaare daf lay daal di war donc dañ ko laaj téere la boo xam ne dañuy def ay question ak réponse ne ko loo xam ci waa joo xam ne dañ doon muuroon di weeru koor gisuñu ko ñu xëy dog te fekk wax na leen ci télégramme wala téléphone ne weer yu feeñ kon wax ne ñooñu kon war nañ ko faaral ñu ngi sant yàlla julli ci yoon fii ba noppi dafa ne ñooñu su gis bëgg a sukkandiku ci ne ci télégramme la taxee du tax kon nu nga woor dana dafa doyee di ba tax na kon fokk di kafaaro ba noppi te réer gu ñu réer ak ñaaw njort bu ñu ñaaw njort seen mbokk bi kenn leen jéggal ay istifaada wala boog mu saxee ci mbooloo bëbb waaw bëri ba nga xam ne nga war a di wax ku ñëpp te fi nga xool ñëpp mënuñu bokk ndoo set am na gud boo xam ne bu ca àggee léegi amatul seen yéeféer amatul seen bi même ay yéeféer buñ ko gisoon weer wi sax xam nga loolu Sénégal war nañ ko xam moo tax mu ne aw istafaada jamaa wala bëppug mbooloo mu ñu ko gis dafa bëri bëree boo xam ne lam yëg di boo mënuñu fen fil aada ci baax waaw lu mat ñeent fukki nit mënuñu bokk ndox benn bi mu nekk fen mënul nekk ci aada moo tax bu boobaa nag kenn dootu seet ay mando yu àgg lay ne moom bu dee ñaar daañu seet seen mando waaw bu xasee àgg ci yenn ji nag kooku moom kenn dootul te ndax maandu wala maandu maanaam mooy mbooloo moo xam ne ci aada xel mënu dégg ne daañu waxal ndooy ñoom lu amul waaw la gën a nee nag ci mbooloo moomu ci mbirum Maalik nee na day mat juróomi nit suñu bokkee wax benn bi suñu bën bi mën a ci nekk bu boobaa it kenn sarti ci ñoom ak maanu suñu xasee jot lim boobu lépp dootuñu seet góor dootuñu seet jigéen dootuñu seet góor dootuñu seet jaam ndax dañu daal di xam ne lim boobu su ci xasee àgg seen xibaar boobu faaw ñu jëlee ci xam-xam bu mënul boo xam ne kenn mënut ko contesté kenn mënu ci teg baat am na fóori sax bu ñuy wax subki ci ngiru Shaafi'i moom dafa wax ne lu te gën a néew mooy ñaar jëm ñett bu dee nag seen lim na mu war a toll ci waa ngir Abu Hanifa
ñoom dañ ne amul ligne fixe bu mu taxawut dañuy seet rek lu ilimaan bi tëral muy kilifa jullit yi ne mbooloo mi àgg na ci foofu ñu ne ci la dépendre waaye dépendre bi fii moom la ko wax ci sara bu ñu wax séedi bu ñu wax kanis nee na weer li ci ëpp nag ñaar fukki fan ak juróom-ñeent lay doon ndax dafa xadis bi wax na yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ashhuru yakunu tis'an wa ishrina yawman weer ñaar fukki fan ak juróom-ñeent lay doon rawaahu Malik Imam Malik moo ko solo wasitufu ak juróom benn ci xadis bi jëlee ko am Ummu Salama te jëlee ko ci Ummu Salama soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Abu Bakrin Seydina Umar radiyallahu anhum ajmaïn ak ñu dul ñoom ndax wal qamara qaddarnaahu manaazila ci alxuraan weer wi ñaar fukki manzil ak juróom-ñett la am bés bu set ci benn manzil bu ne benn bis dafay am bu ñaar fukki fan yi ak juróom-ñett jeexee mën am intervalle bu dox diggante bu mujj bi muy ñaar fukki ak juróom-ñetteel bi ak bu njëkk bi pour muy yëgaat ko xam nga benn chaîne la nit ñi tourné rek circuit bi ci la weer wi daw guddi gu njëkk bi guddi ñaareel fi mu lay wër ba ñaar fukki juróom-ñetteel bi diggante juróom-ñetteel bi ak bu njëkk bi moo gën a yaatu diggante yi ci def foofu dana fi am bis wala bis ak tuuti mais du mën ñaari fan tax weer yonent bi wax na beneen xadis bu gën a leer ashhadu laa yakuunu salaasin weer bu nekk fanweeri fan mat yonent bi mu wax yëpp ñaari yoon la ma sa woor mu mat loolu nga dégg kuy jaay teengal ji ne yaakaar ni wóor mooy nga fexe ba bul teg lay ay at di woor ñaar fukki fan ak juróom-ñeent teggul ak réer la weer ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la diggante manzil bu mujj bi ak manzil bu njëkk bi lu mën ñaari fan lan moo indi nag léeg-léeg ñu weeru mat fanweer mooy tuuti boobu muy tegal pour par prudence tuuti yooyu su bëree mën na dem mot bis dégg nga moo tax su màngee ba soo ko gisul ñu la pour par prudence nga mot lu weeru fanweer mais weer ci normal waru nekk fanweer wax na benn xadis ne mu ne ashhuru hakaza muy fukk day ne hakaza bu ñaar fukk mu ne hakaza man ko benn baax mooy juróom-ñeent muy ñaar fukk juróom-ñeent nee na ñaar nga maandu suñu gisee weeru korite ginnaaw ba nga xamee ne am na fanweeri fan dañu waxoon ne weer wi sax na ñu dem commencé woor ba mu am fanweeri fan ñaari woon maandu gis ko fekk asamaan si dara niisul fekk ñoom ñoo ko waxoon ne dañ leen di seetloo maanaam buñ demee ba am fanweeri fan te feeñul ci giisu te fekk sukkandiku woon ci mboolem mustafide ci ñaar képp nañ sukkandikoo kon léegi dañ leen di seetloo woor li nga xam ne mooy nuróog ñaar fanweeri fan ak benn te fekk ci dëgg nekkul ñaar fanweeri fan ak benn kon dañu commencé woon woor ci fekk koor jotul waaye su fekkee nag asamaan si dafa am niis ci guddi bi nga xam ne moo dëgg mooy fanweeri benn kenn du leen fen doo ko dañuy daal di dog rek waaw bu dee jóg mooy ju mbooloo moo xam ne dafa bëgg mooy bi dama ak mu safir kooku moom asamaan si set ak ñàkk set ñoo yem moom kenn amul droit fen loolu suñu dama am safir mu ëppee doole kenn loolu mooy li ñu siiwee ci ngir mi nee na kon ci na nga jàpp di subuuti ci saxu weer yi weer yi boo yégee ne feeñ na rek léegi jàpp wat des nag ndax dañ ko lim ci bés yi wala duñ ko ci bés duñ ko ci lim mu ne wala baaxan fana ginnaaw doon to xaru fajar bi xam nga yéene bi encore dugal balaa fajar xar léegi fajar xar na ci yëgoo woon ne weer wi sax na sëlmal ñu ne weer wi feeñ na da nga ci jàpp te doo ko limaale falax bi nag moom falax bi ñoo yem moo koy nga bokk fi waaw borom bi du farat maa ngi borom suba maa ngi di ko suba waaw te ma li lépp loo xam ne dafay xare ci dara rek falax xam nga da si day xare ci guddi te ñu koy falax tuuti day xare ci nen te boobu nag ci la jabarkat yi def li ñuy def moo tax xam nga jabar len na boobu jaxasoo leer liñ bëgg def ci nañ koy
nga xam ne nit ñi wut yàlla yi moom doo nga mën doog àjj kenn ci laa fa si ñu yéene de man daal di saa la laa leen ma sikki ci ay firi wala kan fi laa fa si kan fi laa mooy falaq rek kan fi laa fa sox ci ñu yéene mais weer su xasee sax nag moo xam nu mu saxee ci ñaari anam yi mooy baraxlu mat fanweeri fan wala ñaar ñu maa di gis ko ci ñaari fukki fan yi juróom-ñeent wala mbooloo mu bubb muñ dono bu ci mën a am rek moo xam njëkk fajar la su dee njëkk fajar mi leer na da ngay daal di yéene tàmbale woor bu ñu wala su dee ginnaaw fajar su demoon ba dee benn minute ñu ne weer bi bii kat feeñoon ne ñu ñoo ko yëguloon benn minute boobu sañ a teg lekk te doogu limaa la xam nga loolu lu jar xam la am na defee ñu leen wax ne comme benn minute ci de mën nañu continuer rek. waaw te benn minute su desee ci gën wala benn seconde gannaaw yëpp gën a léegi ci weeru koor la mooy xaraam na nga nekk donc doo ko limaa la loolu moo tax muy leeral ne boo xasee sax jàppul ci des ci guddi bi bëccëg bi daf la war ñu ne waaw ginnaaw duñ ko limaa la lu muy jëriñ mun a xormaal weer wi lay jëriñ te dana war nga koy gis boobu waaye doo ko faal ginnaaw jàpp nga waaye boo jàpp wuloon nag maa ritaal yi da leen defal la cay fekk mu ne wa xukmu shawwal wa xukmu shawwalin attee kori weeru kori atte mi ala hada nasax mi ngi ci yoon wii ñu waxoon ci attee baraxlu ñi nga xam ne baraxlu mi ngi taxee ci mat fanweer bu boobaa amatul werante amatul siiru wala ñaar fukki fan ak juróom ñeent ñaar ñu maa di gis ko wala mbooloo mu ko fi de gis ko te korite yi noonu lay saxee moom baraxlu bu weer yëpp a yem weer yëpp ni ñuy saxee benn bi la rawati nag ñaar yi nga xam ne ñoo ŋànk ko weeru koor muy baraxlu ak korite su xasee sax ne moom weeru koor si léegi farata la it nga topp xaram ne nit du woor bésu ji waaw bu ñëwee dugal nit ñëpp ci mu teengal ji ne ba woor bésu ji te ci mboolem nit ñëpp la araam nag ku ci àggee dafa araam ci kii bàyyi ki ci def su fekkoon ne dañu tiire kanu bi nga xam ne moom ñu ci faral di ci nit ñi xamee ci weeru koor sa jot na wala mu am lampe sondel yu ñu taal wala ay lampe yu ñu taal yu wane ne seen aada lu ñoom ne weer yu feeñ bu boobaa te amoo ngante bu tax nga sañ a wuuteeg ñoom it bu boobaa dafay doon farata ci yow ko dog rawatina rek nga dégg xibaar boo xam ne dafa sàngara sax mais loolu fuñ ko teg ñu ne ndax yonent bi moo garantil xeetam ñu mënuñu dajee ci biir yonent bi mu ne ummati daa fekk na wax ak jalaala comme xeet mënuñu daje ci biir bokk na ci jagle yi yàlla defal xeetam mooy ñoom yàlla mënuñ def ñu daje ci biir juróomi nit bu ñu dajee wax lépp te bokk ci xeetu yonent bi su nekkul dëgg faaw mu am ku bañ loolu yàlla lañ ko ku bokk ci xeetu yonent bi nag moom milliard mën nañ daje ci ay waaye leeru xeetu yonent bi xeet bi nangu nag ne na waxuñ xeet bi fekk moo tax xeet bi nangu jullit yi loolu nit li mu dajee alors maa nekk tànkut ko nag day na jëli ci ñuy coow naan ay bida juróomi borom xam-xam moom borom usul na borom xam-xam ngeen wax waxuñu ñu bokk ci xeet bi sa jàngu ñu réer nee na xadis dafa wax ne الصوم يوم تصومون والفطر يوم تفطرون والأضحية يوم تضحون li tax julli bi li mu dëppoo nga war ci ànd mooy bisu koor mooy bis bi ci li di woor moom jamaatu mustaqim lu ci dog mooy li ñu dog nit ñi bu ñu dog mu ko yow nga ne man worom waaw gënoo man lii waaw lu si tamit mooy bis yi ñu teeski rek Imam Shafi moo ko solo teg li boobu fi mu ni ak daa rafet nañ jëlee ko ci Abu Hurayra radiyallahu anhu soxna Aïcha radiyallahu anha nee na Tirmisi bi ba mu waxee xadis boobu daf ko firi te bañ saay bu ko firee ne mooy bis bu nit ñi négocier rek dana ci leen di dagoon déedéet mu ne mooy na nga woor ànd ak mbooloo mi toog ànd ak mbooloo mi bul wuuteeg mbooloo mo nee na kenn amul sañ-sañ di wuuteeg majorité bi lii waaw ndax day andi fitna waman képp koo xam ne nag nawaa yéene na mu sawma koor bi la di xaani fi lu la wóolu waa ji bi muy yéene ne suba danaa woor boobu amul ci benn certitude ndax ko rek calcul ci xelam ne bu fekkee ne suba ci koor gi la bokk ba boole ko ci bokkul mën naay bilaal loolu ata mu ne wa baana daal di leer saakal yow mi boobu lu bis min ramadan bokk ci yow koor bon it du tax nga am dara rek nee na xabaaw dana ko fay bu tee rek wala yam dina mu yëy ala insaak yi ci jàppoom nga
waaw waaye kooku kontu yàlla kenn du ko jàmm ci sikk balaa nga tàbbal yéene di woor weeru koor foofu mu dara leer ni suba ci weeru koor la bokk waaye boo ko defagul ci lu wóor rek moom donte dajee na suba di weeru koor du wér waaw gisoon naa donc ay ñu woote ne jàng nañ kat bari kii yoon rek ñu seen fekk la ñun la ma ne waaye yéen tey di seen yéen ni ngeen taloo bu weeru feeñe nag ñu naan man yéene woon naa mën a ci loo yéene woon kay suñ daara nen ka mën a ci loo yéene woon ñu ne ah buur de bu bokkee ci yooyu man mooy ma ne loolu du yëpp sëriñ bi waaw faaw da lay leer ne mooma ma da nga xam ne diine ji àgg na fu doy waar bu fekkoon ne ay jaay bi mosul jàngale du ma tiit waaye nag ñoom ñaar dañuy gàddu téere dañuy conférence dañuy def lépp te mosuma xalaat ne àgg nañ ci biir foofu ñaar ñoo xam ne ñëpp ay ustaas ne ku ci ne ngi tëdd di xaram boo xam ne dag man dama préparé daal ne sama bolo moo wax ma ne ko nga teg fan mu ne daal bu fekkee ci loolu coono ci si la lay juróon waaw aminatun naa ci bëtu bu dajee weeru koor nee na mu leer leen bis boobu ci weeru koor la bokk te bi nga yéene xamoo woon ci la bokk ko ne du tax mu baax da nga ko fay te du ne da nga continuer sa jàpp te doog loo ba jàppuloo nag wala yéen demu dana war a itte fiiru kafaara bi in ceebe in ci xeeki yi ci xot ci weeru koor yi xam gi mu xam nag ne bés boobu duñ ko wëññi laale ci weer ci faram yi su taxee nag moo ne la ko kon damay lekk kon dana ko faal waaw kooku la gars yi tuddee yow mu chèque moom nga jàngoon ci asma yeeg yooyu bésu sikk kenn du ko woor kooku xanaa nga yéene ci laaj la wala fay ci leneen waaye boo weeru koor yi moom dafay andil coono rek wante ñu ne yow mu chèque bésu sikk mooy bés bi nga fay ñaar fukki fan ak juróom-ñeent téeméer weeru baraxlu fanweereel bi ci topp xamuñ ndax fanweeri fan la ci baraxlu xamuñ ndax fan bu njëkk la ci weeru koor fekk asamaan ci xawee niis ba kenn moo gis teru loolu moo tudd yow mu chèque nee na waaye su fekkee ne asamaan si amul benn niir nag bis boobu kenn tukki tuddee yow mu sekk dañuy jàpp ne fanweeri fan la ci barax maa tax kenn sañul ne naa ko war rek ngir léemtu su ci bokkee ma boole ko ci su ci boole mu bokk dafa daggoon sax nga di ko def waaw nee na Ramadan nag katre biñ ko katra Ramadan yi te moom nga def Ramadan yi moom nga def waaw ci bënd du daal waaw men Ramadan yi tooy yi mooy mujj wa baana zaaka al yawmu min Ramadan yi waaw min Ramadan yi waaw loolu nag Ramadan baat la ci arab boo xam ne Ramadan la nangu woon shahru Ramadan ci alquran lu tax ñu maas nag mënoon bi ci katra mu maas ko ci suuf ñu am na langage bu néew ci arab boo koy jëfandikoo noonu waaw loolu la bis boo jàng garaam li lay leer dafa am lu ñu xam maa la yow koy def ci arab loo xam ne bu nekkee complémentaire ak bu nekkee comme xam nga arab dafa am décliné noonu comme latin tubaab nag amul loolu bu nekkee complémentaire ak bu nekk complémentaire ñoo yem maat ko Ramadan ci la bokk Ramadan bu naxabee bu nekkee complémentaire ak bu nekkee complémentaire yëpp Ramadan ngay wax tey nag waa ji dafa sot moom Ramadan nit mas ko ci kattan loolu lu ko bu néew la lu ko bu gën a siiw moom wax Ramadan waaye ko doon ndaw moo tax lu gën a siiw nag moom mu fatal ndax Ramadan turu weer la ba noppi bépp tur bu am alif ak nun ca mujj ba lu mel ne Ousmane fi mu nii du nangu Ousmane yi mukk Ousmane rek ndax dafa am alif ak nun ba noppi turu nit yi waaw comme Ousmane bu Hassan waaw soo ne marartu romb naa xam nga dafa am lettre yoo xam ne ci arab baat bu ñu tàbbi dañ ko war a maas ci suuf ca mujj comme billahi baat bi moo tax ñu wax billahi ma ngoo yooyu su baat yooyu su duggoon ci Ousmane nag du wax doo Ousmane yi de Ousmane na baat yooyu baat bu nekk tur ba noppi am alif ak noonu ca mujj Ramadan Ousmane Ramadan turu weer la Ousmane bi ko gën jam jëf ak lam waaw moo la muy tur a tax bu amee tur ba fu la am difeg la parce que déjà c'est déterminé te li foog la am pour déterminer la article défini la Ousmane lu fii mooy tur nit la bon Ousmane ñu xam ne nit ngay woo kenn du foog xam ne dafa doo waxar dégg nga wax non propre la waaw donc nag parce que boo nekkee non propre nag ba noppi amat alif ak loolu ca mujj ga léegi daf lay jox benn particulier ci arab mooy boo too saña ñu maas la ci suuf Ramadan ci yooyu la bokk nee na moo tax nag Ramadan bi nii
loolu am na beneen ñoo xam ne nag ñoom dañ commencé waaye ñooñu bokk ñoo majorité bi majorité bi ñoo koy faral di maas yow na ma wax comme Ousmane nee na soo ci yéenee joxe bu wér soo ci yéenee fay weeru koor ba paase yi bu wér abadan ñu bëri lañu foog ne weeru koor bu tee bi rek nga ci mënum ci waaye même weeru koor daal bi mënoo ko ci fay naa fi rek la mën wala loolu sore nee na ndax taawilam boobu kenn compté wu ko su fekkee taawil bi mu taawil mooy dama comme duñ ko limaale mën naa dox boobu taawil wérul taawilu baawil la te taawilu baawil mooy fi nga sukkandiku lu kafaar da lay war taawilu xarib nag mooy fi nga sukkandiku lu taxaw la boobu la la fay kepp di war nee na moo tax woor bés boobu dañ ko si bu fekkee leen too tax bu dee bés dikk boobu nag sopp nañ boo xëyee nga bañ a ndékki ba 10 heures 11 heures déggu la benn xibaar te soog a ndékki waaye ñu cafeel la du farata te fekkee ne li ngay ndékki xibaar ñëw na ne sax na ah nga fekk war maal ko weer yi jotoo ndékki lu tee fay dana la war soo toogee boobu nag fay ah moo si ndékki moo tax mu ne woo ma nag ba ñuy wax ne kenn du ko woor moom bési sàkku mooy nga jublu ci fay weeru koor daaw wala nga bëgg ci woor weeru ren waaye bu dee leneen nag moo tax mu ne woo ma def na woor yow mu fekk bésu sikk boobu te ci biir bu la ci fekk lii tax taw ay ngir coobareewu coobareewu tax kenn wenn nisri ak nisr da nga nisro ne altine bu ne ma woor ko far mu taxe mo instant def ndéem fiyo nag moom mooy taxee wattata booy ak toftale fekk dafa am weer la doon woor muy woo koor woo xam ne dafa war a tegaloo waroon ko jënd lu mel ni koo xam ne rek kafaara ñaari weer yu topp la aju mel noonu kooku itam du ko sañ na ko waaye laa dee su ko war a lixtiyaatin ngir ne damay léemtu su fekkee ne ci weer yi la bokk mbooloo su ko boole bu fekki man war naa woor da lu mën a am bu ma per loolu la kenn tañu def waa léegi su fekkee ne ko def ngir léemtu yokk di dana fay yow man bés wala faa dafa sax doonte bés boobu dafa fiyoo yow man far di bési farata yo te muy weeru koor koy du tee rek du tee mu fay ndax yàlla li ñu la waxoon ci ginnaaw kenn du ko jàng ci waaw yàlla moom say mbirum lépp ci lu leer nañ lañ koy teg soo ni suroon woor bis bu ñu ràññeel la mu dajeeg bisu sikk boobu nee na fay ko du la war ndax xamoo ndax ci weeru koor la bokk wala déet kon nag mënuñu wax ne bis boobu war na la nga woor ay jibhu na nga ko waral moom koor bi chehri charte yi tax koor war nit lay leeral léegi charte yi fekk charte war yi weer ci saxu weeru koor fekk weer wi feeñul mënoo fexe ba koor war nit lu ma liseral ko ba foofu moom waaye weeru koor moom weeru koor yi mooy feeñ bu wér nga soog a koor gi soog la war boo dex ci laami ak ci gént bu weer wi feeñee te ne ko mu kànd fi du tax mu war la xale weeru koor waru ko soppuñ ko sax ci xaqam ne nit yi bokkul ak julli xale dees na ko digal muy julli njëkk muy kànnaf ngir na ko miin ba mu neex ci bakkanam ñu ne lu tax ñu ne julli dañu bëgg sax ñu ko ñëwal xale ñu ne julli dafa doon lu jafe ndax dañ koy baamu juróom-ñeent ci bis soo ko miin ci sa cër da ngay xale boo màggee boo sàggoon ko def la jafe koor rek benn nañ ko def ci at mi moo tax kenn du wax ne fokk nga xirtal ci xale donc su ko defee nag dana ci am tiyaabu bu baax koor moom te mën na ñëwal doole xale am na ci loolu sax bu boobaa dañuy ci nga digal ko xale mu ne wa saxa wérat na li ba mu la waree ba noppi nag lay tax koor gi wér mooy bil aqli mu ànd ak xel nag ba nga ba feeñee rek te nga am xel te nga nekk mu kàllaf da nga am xel nag wa au dil islami ak ci nekk jullit waaw bu yooyu yëpp dajee te nekkoo jullit ci mar di tari boo waree du wér kuñ ci kaddi sax duñ ne koor waru ko du wér ci moom ci la gën a wér l'islam bi nag moom sàkk ci wér la ci waaye bu tee war na la yàlla li gaa xool li yàlla sant moral lépp am moom la ma sant te bu ma ko sant ma nangu rek moral lépp am bañ soo ko seetee kon sart yi ñetti sart la ñetti xaaj la kon am na sart yoo xam ne dafa lay day tax koor gi war la donc mooy saxu weer wi ak kàlla ak am kàttan ci woor boo feebaree
ku ko tële te koor gi waru la kon ñu mel ni jigéen bu nàmpal ragal ne dana gaañ doomam wala lor fekk ko bu ko war koo xam ne dañ ko forcé ci ne ko doo woor kadalika koo xam ne sax ci barab bi sart yi la musaafir koor waru ndax daf ci wàññi julli na mu ca wàññi julli ñoo ko mayee mu dog sart yi nga xam ne dafa boole sart war nag ak sart wér mooy xel bokk na ci tax koor war la bokk na ci tax koor gi wér itam set ci deretu mbërëg ak deretu gosin ci sart yi tax koor war la ak sart yi tax koor gi wér ci la bokk koor warul ku mbërëg warul ku gosin nee na du wér ci ñoom ñaar suñu toppee seen xirte ba yor mbërëg dem du woori du wér ci ñoom ni ki dof am ci sart yoo xam ne sart yi wér kese kese la muy benn muy sart bu islam bi koor ñëpp la war waaye yéeféer su ko defee du wér ci moom nag moo tax mu ne yéeféer koor war na ko sa boo toppee ñi wax ne yàlla waxante naa ñoom ci banqaas charia xam nga waxoon naa la ko yéeféer bi ci am nañu ne yàlla ci cosaanu charia rek la wax ñoom mooy gëm li ci def lu ko toppanteeg ñoom ndax comme gëmuñu baax bi yàqu na ñu ne xëy kañ wax naa ñoom ci banqaas yi te dal leen ci caw bis pénc ci te wax boobu la moo gën a siiw waaw xam nañ ne am naa téere yu wax ne balaa benn yéeféer dugg àjjana julli bu mu mësul julli dana ko julli muy gymnastique bu fépp ci moom dèjà doy na mbugal koor bu mu mësul woor dana ko woor te bu fa amul dogu amul xët bi mu soog ko tàbbal fa day taari safam waaye te wax boobu moo la ñu wax ne yàlla waxante naa ñoom ci banqaas sariya yi waaye ànd ak loolu lépp su toppoon wax boobu ba tax mu ne kon naa war comme war na ma te taxul mu dugg ci lislaam mooy koor gi du wér kon nag juróom-ñaari sart ñoo dajee ci weeru koor sa koor war la du wér yéene nag boo gisee tudduñ ko ci dafa bokkul ci sart yi moom ci ponk yi la bokk mooy ni yétin ak yéene sabiqatin bu dee aji jiitu lil fajr ñeel fajar yéene ci faaw mu jiitu fajar lu ko mooy biir kooku mooy ponk bu njëkk bi léegi génn sart yi ci ponk bi fokk ngay yéene joxe weeru koor ci sa xol soo ko tuddee ci sa laaj bi nag waaw bu la neexee ne xol daal nañ wax yéene ko en tant que xol a ko pour mu wér nag ñaari sart la am bu njëkk bi mooy da nga ciy dogu bul dengi ma taxoon bu fekk yow mu sekki la du wér na jiitu fajar it bu doon benn cerce bi jiitu fajar it baax na waaye koo xam ne dafa toog ba fajar xar mu soog a yéene du wér moo xam farata la moo xam naafile la ci rumaal yi da ngay dégg nag ci rajo yi wala yeneen ngir yoo xam ne moom mën nga julli fajar ba dootu soog a yéene pour dee naafila ay rumaal yi moom naafi moom xam ne ci naafila xat koor bu mu mën a doon da ngay yéene balaa fajar a xam fi kulli sawmin ci bépp koor yéene bu jiitu fajar moo xam koor farata la moo xam naafile la moo xam nikar la moo xam ne mu tëddee sunna la yëpp fokk nga yéene si biir fajar wa kafat doy na benn yéene boobu nag ci seer yi ci weeru koor waxuñu ne gudd am na ngir yu naan la guddi ko ne da nga yéene bu dee njurumaal yi benn lu weer wi ne xaafee rek nga yéeneel weer wi yëpp waaw amul lu ko dagg boo yéene waat farat ci soppre nag la nga xam ne defal ko waaye duñ sart moo tax mu nekk kulli sawmin ni ki bépp weeru koor kon waa ji bi tata bu bi daa ji wax ji toxtaloo yemul ci weeru koor rek waaye bépp koor boo xam ne dañ ko war a toxtal leen yéene doy na ci jëmbëstal ko koor yi nga xam ne dafa war nañu sax su mi ngi mel ni kel xat li ni ki rey ku rey nit maa rey taal di ko kafaaraal waaye weeri toxtaloo yi ngay woor toxtaloo yi dafa war wala fi ak pour wax lu ëpp jabaram ne ko yaa ngi mel ni sama ginnaaw yaay bi soo ci bëgg a delluwaat ñaari weeri toxtaloo yooyu kon benn yéene bi na ci rey ñaareelu fonk ci weeru koor mooy nga jàpp mboolem yi dog weeru koor ci bëccëg bi nga jàpp ci ñaari weeru koor li mal leen ko juróom-ñaari fonk waaye yooyu yëpp nekk boo ko seetloo mi ngi tënku ci ñaari fonk yi mu la wax rek yéene ak jàpp ci mboolem yi dagg koor rek ndax juróom-benn yi ci def yëpp boo ko seetloo mi ngi dugg ci jàpp ci yi dog koor ak set ci barab yéene boobu nag sart la buy tax koor gi wér koor gu mën a doon balaa wér xaw yéene am bu dee ci naafila nga xam ne taftale bi waru guddi gu nekk day doon farata ci yow nga day falaat yéene bu dee koor goo xam ne comme ni ñu la waxee taftale bi dafa war nag kooku génn yéene doy na ci guddi gu njëkk bi rek ngay dàmbale yéene naka gaa yéene waa weer yi yëpp guddi yi ci def nag dañ ko sopp ci yow rek lu dul na nga xam ne dafa am lu ñëw dox sa diggante mën a taftale wala koor yi lu mel ni keroog da nga dog ay fan wala mbërëg wala ñoom noonu kon booy jëlaat nag fokk nga yéene waat nag
loolu nag am lu la tere woor tere fay du yem ci tere wér gi rek waaye daf ci boole dootu la war lu mel ni rek ak aussi koor gi waru ko wérul man na mu tere war gi waaye dana wér lu mel ni ak boo ñàkkoon kàttan ci koor da nga feebar waat la waaye soo waroon kat soo ñetti woon boo war dana wér Thank you.